أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ومن كل من لم يحبني من الرجال والنساء وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. mbokk yi nga xam ne yéen déglu Kollere TV di ko seetaan ci àdduna wargal këpp foofu waaye mën a nekk maa ngi leen naan asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen ñaanal jàmmi àdduna ak alaaxira. mbokk yi Kollere TV di site boo xamante ne day roote ci mag ñi di sotti ci ndaw ñi ndax bàyyi saaka yi jàll bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg moom loolu mooy mbiram. kon site bu am Kollere la lépp luy jëriñ moo xam cosaan la di démb walla muy tay ji la cay njëriñ dina ko segg indil leen ko. kon daal Kollere TV mooy lem gu ñuy segg booleeg meew ndaw yomb suukar. kon aimé leen vidéo yi bokk di leen ko like te koy partagé. mbokk yi dañuy ñëw ak yéen ci pàccu bu njëkk bi muy pàcc benn bi di phase 1 ci li nga xamante ne mboor la moom daa am ci dëkk muy pexe jigéen dañ koy waxtaana ci pénc ki na di ca wax lu mu xam. am ca benn waay bu mel ni rek Abdou Diagne daal ne man dey ginnaaw li ngeen wax lépp solo na ci samay nopp kon yaa ngi nett li fu jigéen jaar ak yow ci pexe moo xamante ne def na ko ba noppi nga doog koo xam. li leen dal damay bañ mu dal ma ndax dégg naa bàyyi ñoom daan wax ne wax ca teel mujj ga rafet moo tax ma leeral leen ni man mii kat bala maa takk jabar dama jàng pexe jigéen ba mokkal ko nga xam ne sama jabar bu ñëwee lu ma lal ma lali ko. penc ma bari coow lool ñii ne mënta nekk ñii ne bu leen dem mënta nekk dangeen naan mënu koo nekkal. nit bu mu ne mënuma nangam rek keneen mënu ko moom moo xool ba ne day jóg ci sàkku xam-xam ngir jigéen dootu ko mën a fexeel. ah waaw kañ seetaan leen ko ndax wolof njaay nee na kat seetaan moo dàq ci ndaje boo ca boolee mën a xef. te it nag mbir mi wàllug teen lay doon ku ñëwit ci bunt ba ngay yem doo ko wit pexe. kon nan ko nangul li mu wax. ñenn ñi ne wax nga dëgg de nangul nan ko li mu wax ñenn ñi ne duñu ko masa nangul ndax mënta nekk kenn mënta xam pexe jigéen ba mu daj.
ci kaw loolu ci la jóge nag tàggu ndeyam dem di tàggu baayam baayam ne ko diw man day sama doom du jóg di teg ngéem di sàkku ji xam-xam ma di ko gàllankoor waaye yaa ngi sàkku ji lu jafe mu ne ko bàyyi góor dëgg balañ koo xam daa fekk lu ñépp ne kenn mënu ko mu def ko ca ñaawul ca defin wa man bàyyi bala maa del si fii bu may del si fii dinaa jàng jigéen ba xam lépp jigéen ndax dama bëgg ba ma amee jabar du ñu réeroo bu fexee ba xam ne moom it lépp lu mu pexe rek xam naa ko bu boobaa dana ma teg fa ma war a teg man itam jigéen fa ma ko yore dama ko yërëm kon liy des ci sama diggante ak sama jabar ci moom lay doon. ci kaw loolu yéen a ngi ànd ak Kolere TV site bu mag bi ci Bawol ki leen defal waxtaan wi Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg Fàllu noo ko boo ko bëgg alliance Baye Fekki mbokk yi baayam nee na ko duma la yebbal ndax xam-xam foo ko mën a amee noo ko mën a amee na sell rek ak yokku la mu jël yóbbuloo baayam na ko bala ngaa dem de dinaa la jox tuuti aslëf ci xam-xam nga laltaayo ko yóbbaale na nga xam ne daal jigéen moom du xam mbaaxu wu jëm mukk kon bés boo amee jabar fekk amagul wujju jàppal ne wanagul a jikkoom dëgg yóbbaale loolu mu laa di dem ma ngay dox di dem ba yàgg mu àgg cib dëkk nuyoo ñu fay ko mu laaj kër chef de village bi ñu wax ko mu dem ne ko man kat bàyyi dafa am lu ma tax a jóg mu ne ko lu mu ne ko man day damay koo xamante ne damaa jóg di wute xam-xam ba nag du lenn lu dul pexe jigéen laa bëgg a xam moo ma tax a jóg mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko yaa ngi wut lu jafee xam kon kër gële boo fa demee na nga laajte sa baay diw moom mag mu fi yàgg la ñàkkut mu mën la ca baaxe as lëf mu daal di dem foofa waxtaan ak mag ma mu ne ko doom de sama doon yawa damay jàng pexem yor jigéen bokk na ca lu ma am nga bàyyi ko moom ca li nga am ma nga de ko ca defal sa kamtulaay kàttan te nga di ko yërëm loolu de moo ëpp njariñ jàngi pexem jigéen ndax mën ngaa jàng ba defe na dajal nga fekk ki ngay dajeel mi ngi yeneen pexe yoo xam ne
xaj na xewagul ci jamono te lu xel dajul deesu ko raas lu xel dajul wolof Njaay ko wax lu xel dajul deesu ko raas kon li nga xamante ne mooy pexem jigéen boo nee danga koo bëgg a jàng ne dama jaaxal mu ne ko bàyyi man de la ma ci mën a baaxe nga baaxe ma ko rek waaye man de doonu ma koy mën a dëpp bi ma ko defee mu daal di ne ko kon de yow yaakaar naa ye ñu ma la gisee doo ko ñuy dëpp mu ne ko ah gënalu ma de mu ne ko kon de man ngaa dem jëkkaar naa yoo loolu ma la wax boo ko saxoo de bokk na ci li lay musal ci pexe jigéen mu daal di wéy ba àgg ci beneen dëkk nuyoo ñu dalal ko mu fekk fa góor gu mag ñu ne ko kii de moo mag ci dëkk bi mu ne ko man day bàyyi dama teg sama një di wuti xam-xam mu ne ko def nga lu war ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax na ne Màkka ba Siin jar na gàddaay dox ko ngir wuti xam-xam jar na dem ba foofu ca booba dañuy dox ak a war roppalaan xewut safar naa wi booba xewut mu ne ko bàyyi nag jubli gi nag mooy pexem jigéen dong laa bëgg a xam mu ne ko ah doom wax nga lu jafee xam te ngaa dëpp te fexee mën a yor te fexee yor baa nga lay xamal ne ku weex ba gaynde day ba mel ni gaynde di nga wéet ba mel ni gaynde fexeel ba boo yoree sa njaboot rek jigéen de ko yiir di ko yërëm bu ko defee pexe mu mën la itam bu xamee ne bu la fexeelee pexe mu baaxut boppam la yàqal du la yàqal loolu ëpp njariñ ngay jéem a xame pexeem fexeel ba mu bëgg la sopp la mënulaa moom bu boobaa du la fexeel fexe mu bon mu ne ko bàyyi daal loo ma ci mën a baaxe rek nga baaxa ma ci mu ne ko am pexe jigéen de dinaa la ci xamal leen mbokk na ci moom ay mbiram jigéen du xam mbaaxu wujjam wante jigéen itam du xam mbonu doomam mukk kon loolu la mën a jox nga yóbbaale ko ginnaaw dama lay dëpp ci dëppoo mu wéy di dem ba egg ci beneen dëkk ñu dalal ko boole ko magum dëkk ba mu dëkk ci kanamam ne ko moom day xam pexem jigéen mooy li ma yëkkati mu ne ko doom pexem jigéen neexut a xam de ndax ñoom dañoo bare ay pexe lool fexe ba not leen ci ñu am sa kersa dal defe naa ne moo gënoon ci yow mu ne ko bàyyi man de sama sañoon nga jox ma leneen ndax bëgg naa bala maa dëpp pexe mu jigéen fexe ma xam ko mu ngi yor ak bindikaayam ak mbuusam mu ne ko
man de dinaa la xamal lenn jigéen day du xam mbaaxu wujjam du xam mbonuk doomam jigéen du xam mbaaxu wujjam jigéen du xam mbonuk doomam jigéen du xam wilaayewu borom këram bi borom këram lu mu am wilaaya ginnaaw day summiku muy summiku rek du xam ak wilaayam lu mu ko bëgg a wax du ko rus a wax loolu moom ma xamal la ko nga yóbbaale ko mu ne ko waaye seeni pexe moom amul leneen loolu ma ci mën a xamal mu ne ko seeni pexe moom dana am na ma ci xamal daal di jël aw kayit wi ñu bind jox ko ne ko mu ne ko yooyu de boo ko jàngee bokk na ci pexe jigéen mu daal def ca mbuus ga booleeg lim amoon ma ngay wut pexe jigéen di wut pexe jigéen ba am lu ne gaañ ñi def ci mbuusam bi mu wëree ba dajal nee na lii mu am moom ci xam-xam fu mu dem ñu jox koo koyit mboole ko kàddu yo koy wax mu xam ne jigéen lii ak lii jikkoom la mu ne kon naa dëpp bi muy wàññiku di dox ba mu yàgg mu taseeg benn sàmm bu mag jant di bëgg a so muy baabal maanaam timis jot na jant sona sàmm bi baabal mu bëgg a fanaan ci dëkk bi ne ko yow kat laa dajal mu laaj ko looy dox mu ne ko ma ne pexem jigéen laa jàngi woon bay dëpp di ñibbi mu ne ko mbaa am nga mu ne ko waaw am na dama am de mi ngi ci mbuus gii ma gàddu boo ma doon let ma jël nag mu ne ko mu ne ko jigéen day ay pexem neexut a xam ndax xamoo la ne ca xolam xamoo la ne ca am xelam ay jikkoom daal am na yu ñu ca mën a baaxe mu ne ko takk goo jabar mu ne ko déedéet dama bëgg bala maa takk xam pexe jigéen mu ne ko bokk na ci li mën a baaxe daal as lëf ci jikkoy jigéen dina la laaj lu mu xam gën la koo xam sax bu wutu jigéen dina ragal lu mu ñeme lool dina la laaj lu mu xam kon yooyu bokk na ci jigéen ay pexeem laaj la lu ma gën a xam lu ma ragal ne la ko ma koo ragal ca fekk jegewu koo ragal lu mu ñeme lool laaj li mu xam dina la dina la wan ne bañ na loo xamante ne bañ na ko te fekk bëgg na ko lool bokk na ci jikkoom mu ne ko ma dolli ko ci mu ne ko ma dolli ko ci daal di bind teg def ci mbuus bi muy dem di dem bay dëgg man dëkk bi ma xamante fi la jógoo woon fekk yoor bi dang lool am doomu bàjjanam ju ñëkk ci teen bi di root lu ma taala ji añ seen ku ma ñëw mu ne waaw kële may siin de diw de lay doon bootu waaye moom boo demee deena bu yàgg sax ndax ni mu yàgg ci àll bi bu doon dund day mën a moom la muy gën di jege di ko noonu rek ba jub ko muy moom mu daal di tàcc ñett yoon ko laay waaw diw yow ay man day maa ngi bëggoon ci ay bis yi nu jëpp ma wax sa baay ma sarxal la defoon naa ne dee nga de yow ko danga faa yàgg mu daal di reene ko may ma naan mu daal di sotti baag boobu mu des tuuti mu jox ko mu naan
mu ne ko waaye diw foo demoon mu ne ko dama wuti woon xam-xam mu ne ko xam-xam kon de war ngaa xam ndax xam naa ne moom ni nga fa yàggee bu fekkee xam-xam la yëkkatoon am nga xam-xamam lan nga wuti woon mu ne ko jigéen mu ne ko jigéen ci naka mu ne ko pexe jigéen de daa doon jàngi ndax damaa bëgg moo takkee jabar pexe moom lan ma xam ko mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko man mii sa doomi bàjjan laa kon de xam naa ne saay pexe war nga koo xam mu ne ko pexe yépp kay xam naa ko mu ci mbuus gi mu ne ko mbuus gi nga ngàbb mu ne ko waaw mu ne ko da ngay wax rek mbuus gi moom pexe jigéen mënu cee xaj mu ne ko yow de da ngaa gis mbuus bi xaar mu ne ko andi ma xool mu daal di ko indi mu daal di jël mbuus ko yër daal di rëcc buum ko yànk ko ba mu yàngu mu daal di tiimale mbuus ko ca teen ba yëlëb ko ca këyit yépp tóoru ca biir teen ba mu ne ko diw jëlal bu baax loolu bokk na ci pexe jigéen de waa ji dar bopp bi àgg suuf tàmbalee jooy àggagul ci dëkk bi la mu amoon ci xam-xam lépp doomu bàjjanam ji mu dajal sotti na ko ci teen bi ne ko loolu bokk na ci pexe jigéen nga xam ne bi muy egsewaat ci dëkk bi li ñuy wax zéro moom la agsi mbokk yi ànd ak Kollere TV mu mel ne pexe jigéen mu ngi noonu mu agsi ci dëkk bi ak yoxoy neenam yaayam gàttandu ko ndeyam gàttandu ko tatagal ko waaye kanam ngeegi diis gann ndeyam jox ko mu sëlmu jox ko mu war a lekk waaye lekkam bariwul mu lekk tuuti rek ndeyam bàyyi ko ba mu dallu mu dikk ne ko moo diwul lan mu nga xew sa kanam gi diis na de ne ko diis na kay waaye nag dama bëgg néeg ba jant so nu ànd dem ci sama néeg bàyyi ma nettali sama yoon mu ne ko xam nga loo man di nettali waaye yaakaar naa saw yoon moom neexul sa kanam gii ma gis ba yàlla dogal doomu bàjjan ja àgg ci dëkk bi fu mu romb ne leen diw ñëw na nit ñi ñëw di ko seet si di waxtaan si ak moom ci bëccëg bi diw mos sa coono yow de doo nga ay at wax dëgg yàlla jàmbaar nga de kon de xam naa dañuy daal di xalaat rek ki nga war a takk ku mu doon say doom yi bàjjan a ngi fi say doom yi yumpaañ a ngi fi say doom yi bàyyi ngi fi yow mën a jël ay wëllëre sa bàyyi ngi fet am ay jongom te takk jabar dafa jot ci yow nag bi nga fay jógee fukki at ak ñeent nga am tey jii yaa ngi ci ñaar fukki at ak ñaar kon ñetti at sàkk moo ko ci xam-xamu jigéen kon nag war nga mën a jénki denc soxna waxambaane yépp mën nañoo dajaloo itam yooyu itam la nga am ci xam-xam nga baaxee na ko ndax noo fi nekkoon di jàppale sa baay ci tool yi am sàqam masta fëgg mukk cib nawet danaan ànd ak sarak yi bu toolam naree booy nu may kom xëy mbaate am ngontu def sunu mboolaay yoon waa dëkk bi bayal koy toolam kon nag xam-xam bii nga wuti woon ba am ko bu ko ngar daajoo nag bu ko def tubay paate kat kepp ci boole déedéet bu ko def tubay paate kepp ci boole yaatal ko ñun ñëpp nu am ci xam-xam bi mu leen bu soobee yàlla dëkk bi tàmbalee wax diw de ñëw na ci jàmm ñëw na ci jàmm ñi ko gis naan ñëw de waaye kanam ga dis na de ngoon jot mu dajale baayam ak ndeyam ak i rakam
baay mu ne ko naam mu ne saa ndey mu ne ko naam mu ne man kat maa ngi leen balu àq di leen baal àq maa fi jóge woon na damay jànge pexe jigéen sama baay yebal ma mag ñi ci dëkk bi tund wi itam fi ma fi jaar fépp dañ maa yebal ma dëgër bopp dem bi ma demee itam am naa lu bari waaye dama doon bind di denc ba sama mbuus jomp boo ko doo ko déggee mooy lu fees bi mbuus gi jompee bi may jub dëkk bi séen naa diw bàyyi muy doomi diw sarak sama bàjjan mu ne ma diw koy damaa defoon na faatu nga ci àll bi ba doon naa bëgg a wax sa baay sax mu dajal la saraxal la bi ma mayee ndox ma naan ba noppi ma laaj ko mu laaj ma lu ma doon doxi ma ne ko pexe jigéen laa doon jàngi mu ne ko mbaa am nga mu ne ko lu bari ma ne ko lu bari mu ne ma xool bus gi mu nekk ma jox ko mu rëcc ko daal di xool de lii kay moom bari na daal di jàpp ca cat yi yuutal ko ci teen bi sotti ko ca daan ma demal wutiwaat xam-xam ndax moom bokk na ci pexe yi nga xam ne dara yoratuma ko fi mu ne ñi ma fi génneewul noonu laa fi ñëwee bàyyam na ko loolu xam-xam la am nga fa xam-xam bu ko xeeb mu ne ko li ma ci jaaxal kay sama xarit yi fi ñëw ak sama dëkkandoo yëpp dañu ne li ma am naa ko bokk ak ñoom ndax xam-xamu xam jigéen daa am solo pexe jigéen xam koo ci raw ma baaxee leen ko comme ñoom ñoo la daan dimbali ci tool yi ci xaw ma lu ma leen di wax mu ne ko xanaa nga wax leen dëgg gi rek boo leen waxee dëgg gi xam-xam boobu ñu am ko buñ ko amee ngeen bokk ko am bu ko defee li nga xam lépp bokk ngeen ko xam ndax yow li ngay wuti woon lépp sa xam-xam yaa ngi ko bàyyi woon fii muy xam-xam boobu sa doomi bàjjan moo ko xam te xamal na la ko te xamalu leen ko woon boo leen ko waxee ngeen bokk ko xam mbokk yi kon pexe jigéen a ngoog kii leen ko doon defal waxtaan wi Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàll alias Baye fekke Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàll noo ko boo ko bëgg mooy am fii ci Kóllëre TV kon pexe jigéen a ngoog di pàcc benn nu fas yéene ànda leen pàcc ñaar kon ngeen fexe seen vidéo yi di ko aimé bu baax di ko partagé te itam na ma ko waxoon ngeen fexe ba wanag yi muy duusi nay set tey set di am cuuraay di am eau de javel ak gersil ndax bokk na ci liy guddal fan xet gu neex waaye xet gu neex dina gàttal fan xet gu naqari dina gàttal fan xet gu neex day guddal fan waaye xet gu naqari dina gàttal fan te itam duus yi bu ngeen koy tabax ngeen bañ a xëttale diggante bi séparé ko duus bu ne am làmp boppam ndax duus bu ci ne la fay yëngu di kumpaak ki yëngu ci fii ci beneen duus bi satala it ngeen di ko duy di ko raxas ba mu set takk kubéeru satala gi ci buum takk ko ci jàpp ak satala gi ñodde ba mu dagg nga xam ne boo ubbee satala gi ci koll bi la kubéeru gi satala gi di ba daar du taq suuf ndax buum gi guddul wana gi kenn du ko jub naan ku nekk ci biir da ngay fëgg mbaa nga fett ci waa nga xaddami ko wana gi kenn du ne ci biir am kuy yëngu di yëglu nga bañ koo tontu na cell ba muy laal bunt ba bu ko laalee fekk korosé ba dëgërut mu ubbi ko wana gi ya fay nekk di defukaayu ndox kenn du ko bàyyi ba muy am yu wert muy mbaalaa mbaal saa su ne dañ ko war di wax raxas ak saabu def ci eau de javel muy set wicc ndax kuy laabal dangaa war a laab te ndox mi ngay laab loo dafa war a laab kon bàyyi leen ci xel ci wanag yi ki leen doon defee émission bi Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàll noo ko boo ko bëgg waaye xarala wi di Seydina Abdou Khadir Jiili Diouf
moo yor njëlaan gi njëlaan nag boo ko déggee mooy ab caméra boo déggee nduyaan mooy chargeur bi chargé caméra bi wala jolloso gi jolloso mooy portable lënkaay mooy connexion lënku mooy connecté déconnecté mooy linkiku jolloso mooy portable kon image mooy peeñ kon maa ngi leen di tàggu fii ñaareelu waxtaan wi ngeen waajal ko ci beneen wëppa ñu ñaan ñëpp am jàmm rek waltof bi naa waxawe na wa kunn naa waxab naa wasalaxi taama rabbi naa wasaleni ala nabi wasalemi wa axdi bi ajaata kulli muslimi waxab lanaa taysiira wal falaaha fii kiltayni daarayni wa najaaha wa awninaa yaa rabbanaa wasalaxi xitaam xindal mamaati waxadan yowmal xiyaam yal na ñëpp am jàmm mujj bu rafet ku ne amin ëpp la ca lu waay def boppam